سألت الله رب العرش يبقيني يزيد العمر أعمارا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokk te di ginnaaw bi ñu sante suñu borom tabaraka wa taala di ko jégglu suñu mboolem rëcc-rëcc ba ñaan itam mu defal ñu alquran karim mu nekk leen dundal suñuy xol nekk itam la ñuy niital suñuy xel nekk itam la ñuy niital fi ñuy jaar ba keroog ñu tas jeeg moom suñu borom tabaraka wa taala ñu ngi ñaan itam moom suñu borom tabaraka wa taala mu julli te selmalal ñu suñu yeneen bu tedd ba salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon di ca jëm góorgóorlu ba keroog bis ci taxaw ñu ginnaaw ci loolu dellusiwaat nañu ci beneen jotaay nga xam ni ñu ko doon amal tudde woon ko daqaa'iqul lahm mu mel ni daqaa'iqul lahm maanaam sew-sewi yàq yi mi ngi noonu kon mu mel ni suñu borom tabaraka wa taala ci ak mbaaxam nag dimbali woon nañu bañ jotoon ca am luy tolloo fukki jotaay mi ngi noonu ba tey war a nekk incha allah fukkeelu jotaay beeg benn waaye itam nekk jotaay bu mujj ci li nga xamante ne ndeysaan moom mooy sew-sewi yàq yi nga xamante ne moom la ñu doon feeñal di ko bàyyiloo xel mbokki jàngalkati alquran yi ak mboole mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg a ñoŋeel seen alquran karim mi ngi noonu kon ci jotaay bi weesu mi ngi noonu gisoon nañu kaaf ak taa su fekkee ni dañ leen a sukkoon rawatina su fekkee ni dañoo nekk ci fin wu baat ci boppam dégg nga baat ya ca war maanaam hams ba ca war a feeñ ak shidda baak yu demee ni ko noonu comme mel ne alam nashrah laka sadrak comme niñ ko waxoon bii passé sadrak boobu foofu ñu dégg ko dégg nga ida shamsu kuwirat rat loolu waxoon nañ ko yatlu fitna gis nga yakfuruun yakdibuun gis nga yooyu yëpp waxoon nañ ko ci jotaay bi weesu mu ngi noonu kon daanaka tey day nekk ab résumé rek ci li jot a weesu ndax tey insha allah taala mooy nekk ndeysaan suñu mujjantal jotaay mi ngi noonu kon ca commencement ba waxoon nañ la lu ñu tudd al qiraatul muxayshama mooy njàng moo xamante nit ki day yor ay xunnaam rek ci ay poosam fenn fu ne mu dugal ko fa njàngum mbakkan di nosal gën xamul loolu day yàqale tam loolu nañ ko bàyyi xel bu baax ba leeroon si dégg nga xarfu yaa su fekkee dañ ko sukkoon lettre ba ko jiitu ñu fatxa ko kooku itam li ci gën a bëri dañ koy imaala comme alayhim ilayhi walidayni min ash-shaytaani gis nga yu demee ne ko yooyu yëpp ndeysaan waxoon nañ ko ci jotaay yo wees mi ngi noonu waaye tey incha allah ci tënk rek ñu ak itam xaraf boo xamante ne bii dafa sew ba pare dend ak xarfu yu duuf moo xam nam dend ak ñoom dañ koo jiitu wala moom di leen jiitu wala mu roofu ci seen diggante yooyu yëpp leerloon nañ ko ci jotaay yu weesu maanaam koo ci xamante ne ki jotaay yi raw na ko bu ko bindee ci YouTube rek bu bindee sew yàq yi boo ko bindee ci YouTube rek incha allah taala bu fekkee yàlla ci rawoon mën nga ko amaat foofu mi ngi noonu kon tey incha allah fi ni jeexale mooy nag ci xarfu daal su fekkee ne dañ koo damma ñu bari ci ñun moo xam lii nag du lu xamante ne même ci naar yi seen bopp sax dañ koy jàng muy ndu lu ci bari duñ ko jàng du waaye ndu la ñuy jàng alhamdulillahi déglu ko rek alhamdulillahi walhamdu gis nga walhamdu waaye ñu ci bari ndu la ñuy jàng waaye duñ jàng du kon loolu itam nga bàyyi ci xel beneen bi topp itam nga xamante ne ñun africains yi ñun ñoo koy yàq boobu ci ñun la gën a feeñ mooy li ñu tuddee sifat at-tahawwu gis nga baat bi sax boo ko déggee tahawwu da ngay xaw a mel koy wàcc mooy comme ni ngay dégg ñu naan wa shamsi wa duhaaha wal qamari idha talaaha wala ñu naan haadihi boobu ngay dégg loolu la ñu tuddee tahawwu mooy loo xamante ne day tiitale foo ko déggee rek maanaam dalay xaw a tiital kenn xam waaw mi ngi noonu kon loolu itam dégg nga mooy ko baax wa loolu nag ñun africains yi la ëpp lu muy dal insha allah mi ngi noonu kon ci tënk daal loolu mooy li nga xamante ne moom lañ doon indil mbokk yi ci li nga xamante ne moom mooy sew yàq yi mi ngi noonu kon yàlla na yàlla dimbali ñoo ngi lal ñu suñu alquran kon nag à partir de jotaay bee di ñëw nag dañuy commencé waat yeneen jotaay yoo xamante dañ koy tuddee jotaayu tajwid nga xamante jotaayu tënk lay doon tënkal la ci xam-xamu tajwid ci ay vidéo yu gàtt yoo xamante ne yi ki am niveau ak ki amul niveau yépp insha allahu taala dinañ ko mën a comprendre mi ngi ne kon nag yàlla nañ yàlla defal tawfiq yàlla jàppale ñu bokk ci ñi nga xam ñooy maîtriser alquran jox alquran akam ci côté jàng ci côté compréhension comprendre ko ci côté jëfe ko ci côté jotli ko mi ngi noonu kon nag bu leen ñu fàtte ci ñaan insha allahu taala yàlla na leen yàlla defal sutura yéen ñëpp yàlla na yàlla defal jàmm yàlla na leen yàlla defal barakat alquran yàlla na leen yàlla defal xayriyat alquran defal leen rifat alquran defal leen majd alquran karam alquran ghina alquran zinat alquran defal leen itam kulla ataat alquran mi ngi noonu kon nag nekkoon seen mbokku seen surga bu xeebu lool Ahmad Sow kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallim ila liqaatin ukhra insha Allah wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يزيد العمر أعمارا ويحييني لأرفع راية التوحيد.